أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. أوديو بي داما كو غيني سبيسيال بور الحاج بامبو. الحاج بامبو غاني بارو دورون جيري جيف تي سا بارو دورون bot last defender mo lay tontu Alhaji Bambo li ngay wax tegoko fen te lu ngay wax deug neeku ci Alhaji Bambo demba man mi last defender man mala gis talendi si cap demba buñ don yobu pa Ibrahima Sonko AIC pour nominate ko budé yaw lol mo la naxari tegal sa xol way li nga wax deug neeku ci yeb fen la amut because pa Ibrahima Sonko talindi ñoko tous talindi ñoko tana not APRC but talindi yeb ño tous pa Ibrahima Sonko pour mu taxaw independent ñob ko AIC ñu nominate ko Alhaji Bambo sa wax bi dafa bari waye day wax lu am da ngay wax lu am bay di wax lu amut demba man mi last defender mala gis tali ni si cap be am ben jigen bu nga do o pour mu gis la pour mu tim la caméra bi yow li ngay wax amul fen bu ebo nga tek sa jemiñ mo gen man mi wax ak yow ñu ñu deka tali ni si cap pa Ibrahima Sonko whether we like it or not ñun dañ ko taxawal asse independent ñun talinding ñoko taxawal asse independent pour ñu support ko té ta domi talinding yu ci talinding am nañ right pour choose any candidate ñun dem nominate ko any candidate li nekut affaire Gambia bi affaire gox la kon pa Ibrahima Sonko talinding ñoko tana ya xam nda NPP la ya xam nda APRC la ya xam nda UDP la man dina la respond pa Ibrahima Sonko whether we like it or not ñun domi talinding yi ñu yusi talinding yi ñu ñoo amé suñu voter card ñu ñoo indi pa Ibrahima Sonko ñu nominate ko because gis nañ pa Ibrahima Sonko la la liggé ci talinding gis nañ pa Ibrahima Sonko la la def ci talinding primary school gis nañ pa Ibrahima Sonko la la liggé ci bamé bu nekk talinding ci cap everywhere ñaw ñi nga support fa lañ toj ci bi talinding Alhaji Bambo Fatoumata Diawara ki ngay support fa la toj ci talinding wax ma ñun ñu ci talinding neku ñu fi pour Fatoumata Diawara da ngay déggal lu mu la wax ñun talinding la wax suñu ñëwé ci affaire liggéey gox ñun duñu sét parti li nga xamantene lool mo wara yobu talinding ci kanam ñun lool la ñoo sét kep ku jog pour ligue talending ñun ñu ngey bay xel gis nañu pa Ibrahima Sonko moy ku ko xamantene mën na taw mu defal talending waye duñu indi ko xamantene dafa ñoo di nelew di nuy di nelew du xam lu mo def du xam lu mo wax ba par ñu ñu jité ko ñun duñ ko def ñun ku ñu fess suñu bëtt Alhaji Bambo ñun ko xala ñoo tana te kenn duñu mëna stop affaire pa Ibu Sonko ñun paré nañ we are ready by force pa Ibu win bala nga ñoo di naan NPP APRC Adama Barrow Tombone Diatta xana ñoo Adama Barrow mo la Tombone Diatta ñoo mom suñu carte ñun tali ni dañ ne ñun dañ decide pour out suñu all candidate ki nga xamantene ñun tali ni domi tali ni ngi yurt ci tali ni ñoo out sen candidate moy pa Ibrahima Sonko whether people like it or not kon bayle sen wax yi yo xamantene rafetut ñun kenn duñu mëna jaxé ñun dañu décider pour jogu pa Ibrou Sonko National Assembly nobody can stop us Alhaji Bambo dara ci bopam duñu mëna stop di support pa Ibrahima Sonko Tombo Ndiata duñu mëna stop di support pa Ibrahima Sonko li affaire gox la li nekut présidentiel li nekut li ak li affaire gox la talinding kuñu gis moy pa Ibrahima Sonko
koku lañ buga tay koku lañ buga elect té moy sen candidate crowd bu demba bu fa Ibrahima Sonko mo len tital waye titagulen nomination pa Ibrahima Sonko mo len tital wala titagulen convoyant bi mo len tital Alhaji Bambo ngane baro dorong di nga dorong mala wax lolou billahi wallahi tale sune vip di nga baro dorong mala wax lolou man ak yow ñu deka do ñu jaxasa tali ndinde nga neka tali ni ba nga bëgga jaxasa ñu tali ndu ñu ko nangu re to be very careful wax bu bari bi baxu ci nit ya ngi pej too much ya ngi pej too much yow lo def tali ndi lo def ci kap lo def tali ndi Alhaji Bambo lo def tali ndi kula xam ban Youssou mo la xam fo Moussa Feng ci meeting tali ndi ban committee nga bëgga ci tali ndi male nopi len way ñun do lañ mëna distop pa Ibrahima Sonko by force national assembly nehna nahna wala wi like it or not ñun gis nañ Fatoumata Diawara gis nañ pa Ibrahima Sonko ñun pa Ibrahima Sonko lañ tan as a candidate talending Fatoumata Diawara samba paté ñun falé ñu len pa Ibrahima Sonko lañ gis tay mom lañ gis élect Alhaji Bambo nopil mo gën ci yow wax yi bari ni amut ben jëriñ ci yow do lu kenn duñu mëna stop as far as pa Ibrahima Sonko dafa qualified jena lo rek lañ soxla who are you yay kan yen nga su way nga ne ko baro dorong ren di lañ leen dool be nga baro dorong do leen di distop pa Ibrahima Sonko by force ñu ñoko tan tali ni du ci tay ñoko tan by force di nañ campagne pa Ibrahima Sonko be ngeen xamé yépp deug la di nañ leen expose di ngeen challenge man mako wax bus bi jotagut bus bu joté Alhaji Bambo di nga xamni lepp deug la yow lan mo lay duggal ci affaire talinding NPP APRC ana NPP APRC ñoom mom talinding APRC dafa fekk talinding mu ngi nekk talinding NPP dafa fekk talinding mu nekk talinding kon talinding pa Ibrahima Sonko lañ gis koku lañu tana tay koku lañu tana elek whether people or like it or not whether baro like it or not wala tomo like it or not ñun tomo pa Ibrahima Sonko lañ gis gisunu ken nobody jërëjëf